wala peut-être professeur la ci côté ba mu nekk mais ci diine moom du ci professeur da ngay seetlu ñaari mbir ci waxam. au contraire jàkka ju am xabru dafa baax. maa la ko wax. loolu de moom musta araam fenn jàkka ju am xabru araamul dara nekku ci dafa baax julli fa daa baax boo fa jullee sa julli day gën a kawe. alaaj noo koy layal loolu. waaye yow yàlla ko wax ci alquran comme nan. wa kazalika axsharna li yaxlamu anna waxdallahi xaq wa anna shaata laa rayba fiha is yatanazauna baynahum amrahum xaalu bannu alayhim bunyanan rabbuhum ahlum bihim xaala lazina galabu ala amrihim la nataqidanna alayhim masjidan ci surtu kahfi. waaw loolu alquran la. keroog waa asxaabul kahfi bi ñu leen génnee ca xuntuma bañ fa génnee ñoom ci dund dekki ñëw ci dëkk bi def fa ay fan deewaat dëggantaan dellu ci xuntuma deewaat fa ci gàttal parce que bu ñu egsee foofu dinañ bu ñu relater histoire di ko leeral dinañu leeral yooyu bi ñuy jikkee ñu gas leen suul dañ leen a gas dañoo defal ay cercueil dugal leen ci biir 7 cercueil 8 cercueil 7 yu nit ñi ak benn bu xaj ba muy Africanos Martinos Barnis Yamlixa Amus Mixat Maximilien ak xaj ba Sëriñ Mansour si borom daara ji nee na kuy faj dof te boole woo ca xaj ba du dem ngay faj du wér. moo tax gars yi di nëbbu sax turam li dañ koy nëbbu. waaw wax nañ ma ba ci ki nga xam sax dafay commerce. waaw te bañ ñu sonal ko ci yenn yi. waaw turam woowu. wallaay moom lay jëfandikoo macha allah. mooy xit miir. barakallahu xit miir. mooy xaj ba noonu la tuddoon ndeysaan. macha allah. ñooñu bi ñu dikkee ñu dugalee ci cercueil ya dañoo xëy suba buur bi xëy suba nañ leen dem ziyaare ji leen ñëw fekk ñu génnee leen ci cercueil yi teg fa. bind ca benn cercueil wenn këyit ci suuf lañu jógee ci suuf la ñuy delloo. Allahu akbar. Jibril la ñëw génnee leen dugalaat leen ci biir xuntuma génnee kees yañ te xaalis yañ defaroon ay keesu xaalis yu rafet yu ñu leen defaraloon sànni ko ci àll ba ni ci suuf la ñu jógee suuf la ñuy dellu. léegi nag ci la waa dëkk ba discuter ñii ne nañ tabax benn monument seen kaw ñii ni déedéet nañ tabax jàkka ci seen kaw moom la yàlla wax alquran xaala lazina galabu ala amrihim la nattaqizanna alayhim masjid. xam nga baatu masjid dafa leer nañ mooy fu ñuy sujjóotee ñu def fa jàkk di fa julli di fa sujjóot ndax cër ba ñu am moo tax ku fa julli sax julli gën a kawe. allahu akbar. moo tax jàkka ju am xabru nit yàlla bu baax moo gën julli ci jàkka ju ko amul. wax nga dëgg de. bu ko koy araamal na ma ko araamal ci alxuraan nag bu ma ko araamal ci leneen na ma ko indi ci alxuraan. bu ko weddee xel. bu ko weddee xel. xel mu neex. weddi ko déedéet ku ko bëgg a araamal. indil ma lu leer naññi lu mel nii lu contraire lii. aaya alxuraan bu yàlla tere ni déedéet. foofu loolu jàkka bu amee xabru ci biir jàkka jooju julli fa baaxul. loolu laa bëgg ko ma ko wan. fit wi mu am sañ-sañ bi mu am di weddi boppam ci biir waxam di weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir wax ji lan la wax mu ne fi ma lay teg dalil bi alquran la ku indiwul alquran bur wax ak moom alquran bi wax sa mokkalu ko billaay da ngay xool ba jàng non Sénégal moo bëri ñu jëgër fit fu mu wax teg waa ji qaala alladina galabu ala amrihim la nattaxidanna alayhim masjida loolu la wax nee na la nattaxidanna alayhim masjida ba ñu waxoon ci asxaabul kahf nee na comme ñooñu def nañ foofu jàkka kon dagan na ñu def jàkka fu néew nekk dëgër fit nag xool leen mbokk yi asxaabul kahf mufassiriin yépp dañoo tënk ñu ne ñoom ba ñu koy def te ña ko wax mooy autorité yi bi ñu trouvé asxaabul kahf ba ñu daw dellu bi ñu delloo duggaat ci grotte bi deewaat ndax xam ngeen ni ñooñu dee nañu téeméeri at nekkoon ay jeunes bi ñu nekkee ay jeunes ñoom sax bi ñu yeewoo xamuñu ñaata fan lañ def mais li leen jaaxal ñoom seeni weex xaw naa gudd bi am nañ ay sikkim ak faas ak moustache te amuñ ko woon ku nekk xool moromam ngay sa seetu morom waaye yow lii kañ nga ko fa am te bi ñuy dëgg sànq yow lii amoo ko woon yow it kañ nga fa am loolu moo dellu seen xel ñu xam ni kon ndeke jot nañ fee nelaw ñaata la xamuñu
waaye yàlla subhanahu wa taala tëral na leen fa salaasa miatin sinina wasdaadu 309 ans lañ fa tëdd. léegi bi kenn ci ñoom demee jëndi beñe xaalis bi jaxasoo am ñu gis xaalis bi xam ni jamonoy buur bu ñuy wax Déclidianus la woon benn mag fekke ko ne na xaalis bii day jamonoy buur sàngam la waa ñii mbaa bokkuñ ci xale ya dawoon xale bi dégg loolu naxante ci biir marché ba daw dem bi ma doyee ne gaa yi ne musiba am na de gaa yi yëg nañ ñu de waroo woon feeñ da nga waroon nëbbatu bi ñu agsee noonu rek ca la ñu doog a dee mawtu xaqiqi dee bu dëgg ba fa la ñu dee foofa ñu dee nag bi waa buur bi ñëwee ak waa dëkk bi ñu dab si leen ñëw ba ci àll bi ci benn grotte dugguñu xam nañ ni fii la mais dugguñu loolu lan moo ko wedde alquran moo ñu ko wax te alquran ki ëpp fit ci àdduna bi la wax ni ñemoo fa yàlla ne yonante bi law ittalaata alayhim la wallayta minhum firara wala mulita minhum ruba yaa fi ëpp fit mais sañoo dugg ci grotte bi loolu yàllaa ko aaral boppam kon ay nitu ordinaire nan la ñu mën a tabaxee jàkk ci biir kahf bi al imaamu Sanaani nee na tabax jàkka bi am na mais ci buntu grotte bi lañ ko tabax mais tabaxuñ ko ci fi grotte bi nekk ci biir. deuxième chose bi mooy ba tey grotte bi dafa de kenn mënul wax ni fii mooy asxaabul kahf ñaari place lañ am te place bu ci nekk rajman bil xayb bi la yàlla ko nëbbee noonu mais moo professeur nga dëgër fit nag quoi mais moo professeur ragalal yàlla wit nag rusal quoi jullit dafa war a rus di fenal yàlla di fenal yonent bi même sax law farad na ñu ne ñële tabax nañ fa jàkka du tekki ni ñun dana daganti ñun ci ñaari mbir bi jiitu mooy ña jël décision bi pour tabax fa jàkka ay yahud lañ ñaareel bi xale yi dañoo dugg ci diinay Isaa weddi diina bële muy diina Muusa moo tax ñu daw làq seen diine kon ñii yahud lañ ñii ay masihi lañ ñoom ñëpp ci yahud lañ bokk lan la yonent bi wax laanatullahi alal yahud ittaxadu qubura anbiyaihim masajid moo professeur xanaa gisoo hadis bi yonent bi nee na yàlla rëbb yahud ak nasaara dañoo jël seen bàmmeelu yonent yi tabax ko jàkka lu tax yonent bi ne yàlla rëbb parce que loolu du diine même bu doon yahud yi def nañ ko fa tekkiwul diine warul tax nga am sañ-sañ bu tolloog ne loolu dagan na professeur tuubal ragalal yàlla ci li nga wax am nga fit nag ci sa borom parce que da nga jàpp ni am nga sañ-sañ wallahi yaa ngi weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi avant muy gaañu dafa wax ni yàlla juróomi fan a ko defe mu gaañu mu ne yàlla na yàlla rëbb yahud ak nasaara ku baax ci ñoom bu dee woon ñu tabax ci kawam jàkk ba pare ne fa inni anhaakum an zalik man Muhammad maa ngi leen koy tere professeur kan nga dégg ci borom xam-xam mu ne la tabax jàkka ci armeel dagan na mosoo koo dégg même sa sëriñ suufiya yi kenn waxut wax ji nga wax tuubal moytulee internet bi di wax rek di jaxase di mélanger di mëlëb lépp rek ngir ñu ne yaay waaju léeg-léeg nga dégg ñuy wax yoo xam ni borom xam nga lan la yore benn encyclopédie ancien xam nga la yow encyclopédie ancien moom la ñu li ñooñu mooy genre alphabet yi quoi ñoo ñuy wax ndoxu géej gi ñaata litre la genre bëgg a jommalaatee suuf ñaata pepp la professeur tuubal li nga wax du dëgg amut tuubal yàlla ñu yàlla defal tawfiq jàmm salaamaaleykum wa rahmatullah كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع الأجر رسول الله صلى الله عليه وسلم.